salaamaaleykum mbokki internet yu Setsima TV ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex ginnaaw ba mu amee problème yoon daal di koy teg loxo moom mi nga xamante ne bi moom moo di Lac de Guiers numéro 2 moom Lac de Guiers numéro 2 nag boobee ba tey ma nga ca nungu sax ñu téye mbokki internet yi xanaa rek di ci ñëwaat ci ak fee bi nga xamante ne bi moom la defoon ci lu ñu wax ñu ne dafa am ku mu ameel 60 millions lépp ci ay problème mu këyit ak ay problème mu visa mbokki internet yi ginnaaw boobee ñaa nga woon sa tribunal ba ñu koy jugé muy tribunal bu Pikine ginnaaw loolu la ñu jël Lac de Guiers daal di koy yóbbu boobee ba tey waa ahlu làmb nekk si di si def li nga xamante ne bi moom moo di ay jéego ba sax ki nga xamante ni moom moo di Boucher et Ketchup def na démb benn déclaration moom ak ki nga xamante ni bi moom moo di Fadam 2 di sàkku nag ñu daal di jàppale ki nga xamante ni bii moom moo di Lac de Guiers numéro 2 ca naka lañ koy jàppale mooy les bonnes volontés ku si nekk daal di génnee li nga yor ñu daal di koy jéem a fayal li nga xamante ne bii moom moo di bor bi nga xamante ne bii moom la amee ñenn ñi indi seeni li nga xamante ne moom moo di seeni idée ne nañu bàyyi Lac de Guiers numéro 2 mu jël ñetti combat bu jëlee ñetti combat ñu daal di koy jox avant dina mën a fay li nga xamante ne bii moom moo di boram mën a dellu ci ay njabootam waaye ci biir loolu gis nañ ne ki nga xamante ni bii moom moo di Sadio Mané bàyyi na fa 10 millions pour Lac de Guiers numéro 2 ba ñu ko laajee Boucher démb dafa ne benn entreprise la boo xamante ni bii dafa amoon convention ak nga xamante ni bii moom moo di Lac de Guiers numéro 2 liggéeyal lañ leen liggéey bu rafet convention bi Sadio Mané nga ca ñoom ñoo jël 10 millions yi daal di koy teg ci table bi jàppale ko ki nga xamante ni moom moo di Lac de Guiers numéro 2 ginnaaw loolu ba tey ci axlu làmb ki nga xamante ni bii moom moo di suñu papa Père Bécaye Mbaye moom itam daal di def benn quête bi nga xamante ni bii gis na bonne volonté yëpp yi nga xamante ni bi ñu ngi ci làmb ak ñi nekku ci làmb ñu dajale benn somme ñoom itam somme bu toll ci 25 millions daal di koy jàppale ki nga xamante ni bi moom moo di Lac de Guiers numéro 2 ndax mu mën a génn dellu ci njabootam mbokki internet yi encore une fois leen wax rek ne leen Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar ginnaaw ba Sadio Mané joxe 10 millions ginnaaw ba Père Bécaye Mbaye dajale li nga xam te moom moo di 25 millions la ñu ci teg rek dina mën a fay li nga xam te moom moo di bori xanaa rek di woowaat autorité yi di woowaat waa axlu làmb di woowaat képp koo xamante ni bi yaa ngi ci Sénégal mën fee jàpp ñu fayal Lac de Guiers borom bi mu daal di dellu ci nga xamante moom moo di ay njabootam bokk internet yi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne ni ngeen ko bëggee rek la ñu koy defee ak yéen saa su nekk fii rek lay xewee sur Setsima TV jërë ngeen jëf